إلا الله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله di siyaar baax di sant bu baax di leen xamal ne yëg nañu jàpp gi ndax yëg rek mu am solo comme niñ koy waxee dama dégg benn gis mu ni sëñ Tuubaa sëñ Modou Diop Paxa nee na ko woon maa bëggoon a li ci dénd bi yëpp ma jaay ko lépp ma jox la ko mu ne ko wallaay bu ko jël taxul ngeen jot sama ax mu ne ko kon nu ñuy def mu ne yéen yëg ni man a rek waaw yëg dafa foor kon yëg googu nag maa ngi ni seere ni yëg naa ko may yàlla sama borom taxawul leen fi ngeen bëgg a àgg yàlla sama borom may leen la ko seen ndor barke borom taa jërë ngeen jëf
ñaanal suñu bopp jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira yàlla nañu ko yàlla boole defal ci barke alxuraanul karim barke guddi gu tedd gi ñu génnee di ñaanal Cheikh Abdallah alhamdulilah yàlla na yàlla yokk ay leeram di ñaanal suñu waajur soxna Absa alhamdulilah yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér di ñaanal samay rak ak mboolem julit ñi fi ànd ak ñun bis bi ak ñi amoon yéene ji yàlla na leen yàlla fay ngeen ji fay barke alxuraanul karim ñuy doole sant yàlla bu baax sëñ Maas ni nga ko waxee rek noonu la kóllëre daa am solo Cheikh Abdallah alhamdulilah daana wax ni ànd ngir yàlla ba àjjana la waaye bépp ànd bu yem fii ci àdduna taxul kon nag ànd moom kenn jiitu ca taxul ànd ba jeex ndax bu ñu dekkee day continuer waaw sunu ànd bi nag yàlla kese la waaw moo tax war mënu ci am soppi ku mënu ci am day gën a dëggu rek waaw kon nag dañ ci doole sant yàlla bu baax a baax ndax ni ma ko waxee bii rek lu ñu sos ngir yàlla ba àjjana la te si Abdallah alhamdulilah li mu sos ngir yàlla yi kese la waaw yàlla yi kese la ba tax na kon képp ku ci ànd ak ñun damay wax ni duma la yemale ko deful doonte sama ñàkk yemale amul solo loolu moom teyuma ko waaw képp koo ànd ak ñun ni ma lay fonke du bokk ak ko deful ndax dañoo amul lu dul bis bi li sa Abdallah waxoon ni bu dul woon digaloon suñu borom bisub Serigne Touba bi doy na ko bis foofu rek la ñuy tegu nag ci ca looleem la ñuy sofu ñun njaboot gi moo tax bis bi day bis bu am solo ci ñun day bis boo xam ne tam moom rek la ñu am te batale dafa rëy waaw kon nag maa ngi sant yàlla bu baax a baax di sant njaboot gi yëpp nag muy góor muy jigéen waaw ndax tam kenn ku nekk def nga ko yitte waaw da nga koy yëg ci seen i wax di ko gis ci seen i jëf waaw kon loolu lu rëy a rëy la kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo ko fanaanee ni taxaw ko ba fii ñu toll yàlla nañu fay ngeen ji fay yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri te kenn ku nekk yokk ba yëg ko ndax tam yëf yi dafa baatine màggal gi dafa baatine billahi wallahi wallahi ndax tam jamono yële ci ginnaaw rek maa ngi koy wax kenn ci mbooloo mi yàlla dogal na moom sax ñëwul muy mag Amet Top Pape Demba Top di ko fonkoon màggal gi moom tam benn bis ñuy wax ci WhatsApp bi noonu mu daan ni màggalu ren gi ne ñëpp xam ne ñaari màggal lay doon ndax ñaari at a ngi dajewunu fii def ko waaye nag teewul nu nga ko doon def kenn ku ne yaa ngi doon def fa nga ne ba mu ko waxee ma ne ko Pape kon kay da nga naan ñett lay doon ndax ñaari yi jàll ak bu ren bi waaye loolu da cee feeñ ndax mbir yi du saayir si Abdallah alhamdulilah saayir ñoru ko woon baatin bee ko ñoroon te ñun li ñu jàpp mooy sos gi mu ko sosan pas-pas ba mu amoon moom mooy continuer donte ñun suñu pas-pas amul solo waaye yéene jëm amoon rek mooy dox ba léegi kon nag képp ku ci ànd ak ñun ñu ngi lay sant di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal sëñ ma sant nañ la bu baax a baax di sant sama rakk yëpp di sant ñi ko ànd ak ñun ñëpp jóge Thiès ak fu waay mën a jóge rek waaw rawatina ñi nga xam ne ci groupe lañ xamante ñii dëkk Touba am ñi dëkk ba Gambie ñoo ñëpp yàlla dogal ñu gise tey daan déggante ba gise ci bis bi loolu lu rëy rëy la waaw tax na kon kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal te mu gën ci yow waaw te nga yokk ba yëg ko nag ci saayir ak ci baatin waaw ndaxte yokkute saayir si day seere rek waaye baatin ba ëpp doole waaw kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan suñ borom bis bi yàlla nañ ko yàgg a teewe te muy ànd ak wér ak yokkuteeg saayir ak gu baatin waaw
bu ñu fi dellu si déwén ku nekk yàlla na nga yokk ba yëg ko waaw ci zahir ak ci baatin nag waaw di sant bu baax Alaaji Mor mi nga xam ne moo yor organisation bi jiite ko ñu ngi koy sant baax ak suma sëñ Moussa Diaw seen taxawaay macha allah waaw sëñ Mass yow it ñu ngi lay sant bu baax ndax njàng mi moom léegi bi ngay jàng rek maa ngi naan sëñ Moussa sëñ Mass mi kat màggatagul ndax jol yi ma dégg fii léegi donte xaw moom njàng moom xam naa baat bu dëgër bu dëgërul moom ah loolu tam pas-pas la maanaam yéene ji mooy toll foofu waaw ba tax na kon ñu ngi lay sant baax yow ak mboolem ku fi jàng rek ñu yoroon xasida yi ñëpp ñu ngi leen di sant suñu mbokk yi jógee Kees ñu ñoom Cheikh Ndigal ñii ak Serigne Gueye ñoom ñëpp nga xam ne tam dañuy ànd ak ñun at mu jot waaw di ko defal si fii ñu ngi leen di sant donte seen bopp la ñuy defal ndax lu waay def boppam waaw kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di beral sant tam Souleymane Sow ni ñu koy waxee moom fi ne matériel bi fi nekk yëpp matériel am la waaw jël ay matériel am ma koy wax luye oto mu ne ma luye naa oto ba noppi loolu tam parce que mënu koo weesu ah te ku la yëg tam yëg ko rek nga mën a def waaw boo ko yëgul rek day des waaw te Souleymane wax dëgg yàlla jàmbaar la waaw baas kër yi ah waaw defal ma foofu lu mel ne ay néeg ci baas yi ay pantere waaw loolu tam dafa am solo waaw ba tax na kon da nga koy sant di ko ñaanal waaw li muy liggéey nii yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam barke alxuraanu karim waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp rek yàlla nañ doole dolli jàmm dolli nu xéewal defal nu fan wu gudd ak gu wér te jaamoo ko yàlla barke alxuraanu karim waaw sa Abdallah alhamdulilah yàlla nañ ko yàlla fayal waaw li mu waxoon yëpp te ma koy faral di waxee rek waaw dañ koy gis ñu ngi gis benn te lépp la ñuy gis incha allah waaw sa Abdallah alhamdulilah ne woon na tuwaarite fii la jëm dëkk bi fii la jëm si waaw te loolu ñu ngi koy gis waaw ne woon na ku tuxu da nga réccu jamono yooyee ñu bari dañ daan wax tuwaarite dana gent jamono yooyee waaw si Abdallah ni ku tuxu da nga réccu waaw tuwaarite lépp dina fi ñëw waaw te lépp a ngi tàmbalee ñëw nag ñu koy gis di ko dégg waaw te itam ñi nga xam ne ñoo jiite ci wàllu saayir di ñu jiite ñu bees ñi itam ki fi nekkoon baax na lool waaye am nañ yaakaar ci ñoom waaw ndax ñoom ñëpp tam wax nañ ni dañ koo def seen yitte te mën nañ ni li ñu manqué moom aw yoon bokk na ca te loola yàlla mën na koo sottal balaa yàgg yàlla na ko yàlla def ci barke alxuraanu karim waaw jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax a baax waaw bu ko defee kon ñu dollee ñaan rek ba déwén ak jàmm sëñ Abdou Mbacke Dia ñu ngi lay sant bu baax yow it di la ñaanal waaw li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal. wallaahi wallaahi dëgg la wallaahi barke alxuraan karim yaay Cheikh Abdoulaye ñu ma demal ci kay ma dugg ma ñëw muy di ma indi bu gaaw bi ngay génn baas bi lay tax est-ce que billahi giñ naa ci yàlla ak wax alxuraan Cheikh Abdoulaye yow ma xeyam lañ ko billahi ay mbiram du mbiri àddina déedéet bi ko suñu borom fii mu tëdd nii fi la ganee àddina waaw bi mu ganee àddina suñu borom da ko doon bëgg a yóbbu ndax loolu suñu borom bind ko ngir kenn da ko bind ngir jëmmam mu am yërmande ci jaam ñi moo tax mu bàyyil ko fi jaam ñi mu dund 63 ans li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dund doog a tëddaat fii waaye Cheikh Abdoulaye du woon diitu àddina moo tax musu koo nekk bëgguloon dara ci àddina wutu fi woon dara moo tax amu fi dara njabootam gii mu fi bàyyi nag suñu borom da leen fee bàyyi ngir nit ñi barkeeloo ko waaye fekkoon ne bëggoon na àddina kon fii fépp jamaa lay doon kon fii jama seetu doo baa ngi nii biñ ko fii denc nekku fi woon courant baa ngi nii biñ ko fii denc nekku fi woon tey jii fi kenn ñëw fee taxaw ne ab àll ndox fu mu feeñ courant feeñ fa kooku baatinu suñ borom takkat ku nangu ak ku gàntu tuwaarité ku fi ne si Abdoulaye mooy sa sëriñ ku fi nangu ak gàntu nag la wax yow mar xiyam mbiri tuwaarité si Abdoulaye lañ ko suñ borom di laaj billahi ndax inni Abdullahi xaadimu kitaabullahi wa xaatimu nuurullahi du lu tuuti Abdullahi alhamdulillahi xaadimu kitaabullahi wa xaatimu nuurullahi du lu ndaw te garaatu xaadimu kitaabullahi kenn mus koo woote waaye garaatu xatmu nuurullahi kenn mus koo woote te li ko suñ borom defal lu ci nekk ak jagleel la wa izaa axadnaa mina nabiyyiina miisaaqan wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Muusaa wa Iisaa ibni Maryama yombul
fi mu jaar lépp yëpp ba fi mu taxaw zéro faute ba fii mu tëdd nii ba fii mu tëdd nii xoolal zéro faute ku mës sa mooy yàlla ci àddina mooy Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ni mu duggee woon ci àddina noonu lañ ko leewa dugal fii ci biir bërëb bi kon kooku muy sa wéyjur wala muy sa sëriñ sëñ Mahmoudane mi ngi nii umul xuraan la jógee di jàngalekat alxuraan dégg gim dégg groupe bi rek loolu moo ko ñoddi ba mu ñëw taxaw ni te jàngalekat alxuraan la tey lay doog a gisante ak moom xool tey ji xool addina bi tey ji mën nañu lépp fi daje nit ñeeg ginne yeeg lépp ñoo daje tey jii ci bis bii ku sa aajo nër a faju barke alxuraan doo ko fekk bi may ñëw laa ni fii aw yoon wi du gaaw ndax dafa am lu suñ borom denc loo xam ne si ni bis bu feeñee addina bépp fii lañ jëm si bis bu feeñee addina bépp fii lañ jëm si wasalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla fay sëñ Moussa alhamdulilah mu ngi itam ñu ngi koy doolee sant sëñ Moussa taxawaayam dafa matali sëkk moom waaw sant yàlla rek sëñ Moussa moom ni mu mel noonu la mën a mel moom daa judd ci lii màgg ci xam ñun bi ñuy gën a jamono suñu way jur tailleur la woon waaye moom bi muy gën a jamono way juram jàngalekat alxuraan la woon moo tax ñun ak moom du ñu yem moo nu gën a tënku ci digal li kon dañ koy doole ñaanal rek yéen a ngi filmé sama jooy yi rek alhamdulillah mën a ñëwandoo de kan ne fi yàlla il faut ñëw ko noppi bu yaxtane de bu yaxtane de bu yaxtane de ñu mu saytaan bismillah si wàllu tamit yaa suñu borom nu jaamu yàlla yi fi ñaan jaamu yëpp yàlla yàggal fi jullit yi rawatina Cheikh Habibullah jaw Cheikh Abdoulaye gépp ak képp koo xam ne teew na fi rek ñu koy ñaanal suñu borom mu ngi jaamu yàllam képp koo xam ne ñëwoon nga fi yàlla sàmm la ba nga egg ñibbiwaat si jàmm si barke alxuraan maanaam jéego yi ngay ñëwee ak yi nga dem yëpp suñu borom def ko yiw àdduna ak alaaxira si barke Cheikh Abdoulaye alhamdulilah waaw sant nañ ñëpp ndax xol yëpp a tooy xol yëpp a tooy li ko tooyal mooy yàlla ndax kii yàlla rek ko taxoon jóg kon nii rek la mën a demee am nañ yaakaar si barab bi luñ fi fas rek incha allah suñu borom dina ko si barke alquran karim kon bismillah asalaamaaleykum القديم شيخ عبد الله يانو جندي دنا ينات دون قديم شيخ عبد الله يانو جندي دنا ينات دون قديم شيخ عبد الله يانو جندي دنا ينات دون قديم شيخ عبد الله قديم شيخ عبد الله يا